dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëyndoo tàmbale ko direct news dikkaat na ci port autonome bu Dakar ak débarquement 7000 tonnes d'oignon importé yéene kaay bi ne jafe-jafe soble nag léegi mu jeex ci réew mi ndax nag ñoo ngay dalal xel yi nee na 7000 tonnes yoo xamante ni si war na dugg nag ci Ndakaaru njaay jaaree ci port boobee port autonome bu Dakar moo ngay contribuer ci li ñeel nag approvisionnement marché bi jëm ci débarquement 7000 tonnes soble bu nga xamante fan yëpp jooli na cobooy gis ñu ko niki ak léegi nag niki démb nag 7000 tonnes wàcc na foofee Mountagassi moom nag moo ngay dalal xelu askan dina faciliter ay opération navire ngir rek denrée boobu de première nécessité mun a am ci réew mi li am ci réew mi bu ci gaay waxu dina ëppi loxo ay tragédie yoo xamante ni si moo ngi am ci géej gi ci diggante Cap-Vert ak Dakar tolloo ko 60 migrants yoo xamante ni si réer nañu mer ci géej gi yéene kaay bi di nettali nee na 38 rescapés yoo xamante ni si wol nañ leen foofu nga xamante ni si moo di ci diggante Cap-Vert ak Sénégal yéene kaay bi ne ab navire gaalub espagnol boo xamante ni si moo def lu ñu mel nag 7 corps yoo xamante ni si moom la ñu dal dee gis nee na nag ay passagers yoo xamante ni si gaal la ñu jógee woon foofee te Fass Boye nag niki fukki fan ci weeru juillet bi ñu dal dee weesu boobu ak léegi kenn gisul leen teeri nañ ci diggante Cap-Vert ak Sénégal waaye nag am na ci ñu bëri ñoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan Le Quotidien yéeni kaay dikkaat ci mbir moomee nee na Cap-Vert nag la mort ñi sa ñàkk seenu bakkan bëri na dina ab embarcation gaal goo xamante ni si dafa jógoon Sénégal foofee nag la mujjee teeree ji 38 ñoo xamante ni si wal nañ leen juróom-ñaar ñàkk seenu bakkan 56 maanaam juróom fukk ak juróom benn yoo xamante ni si yéeni kaay bi ne ba ndëgë ni kenn gisul leen li ñu gis kay moo di média politique tension brouillard maanaam nag mbir ma doxatul ci diggante Paris ak Dakar yéeni kaay bi ne les médias à l'assaut nag ci li nga xamante ni moo di intempérie politique ba neexatul ci diggante Sénégal ak li nga xamante ni moo di ma Paris Macky Sall ak fa France mbir ma neexatul yéeni kaay bi ne Ukraine Marine Le Pen troisième mandat ak origine li nga xamante ni si moo di li nar a tàqale ko sëy Macron ak li nga xamante ni si moo di Macky Sall yéeni kaay bi ne émissaire à Sonko le pari risqué naka de Macron bi nga xamante ni si dafa yokk si kaat mi xawar yéeni kaay bi ne enquête xëy na si enquête tribune yéeni kaay dikkaat Barça wala Barsaq lu tolloog ci 63 morts yoo xamante ni si gis nañ ko ca géej ga naka Fass Boye kenn desatu fa yéeni kaay bi ne daanaka mbir ma gaay yu bëri naka foofu la ñuy jógee ñu bëri nag ñàkk seenu bakkan fanweer ak juróom-ñett yoo xamante ni si wol nañ leen dafa diggante Cap-Vert ak Sénégal loolee nag nécessité ay hospitalisation yoo xamante ni si war nañ ko defal ñenn ñi ñu bëri ñoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan ñu gisoo leen ci gaal googee tribune avoon na lancé na ab alerte boo xamante ni si fësaloon na ko ne 150 ndaw yoo xamante ni si ñu nga jógeen sa Fass Boye dem ca Espagne yéene kaay bi nag ñooñee ñooy mujjee feeñ nag feeñ nañ ci anam bu nga xamante ni si dafa doy waar li day waar kay libération mu ngi koy dikkalaat nag nee na xale boobee nga xamante ni dañ ko rey ca Géejawaay foofee ca Sam Notaire nee na nag élément enquête yu njëkk nag yéene kaay bi ne am na lu mu siy génnee nee na moom dañ koo fekk naka ñu ñàkk bakkanam foofee ca terraasu kër ga nee na enquête yu njëkk nag la muy révélé moo di ab dee boo xamante ni si métti na ndax dañ koo jamate ci yaram ba noppi jamate ko si baat rendi ko yéene kaay bi ne ko wuteeg rumeur yi nga xamante ni si moo ngi am interpellation belle-mère di Gorom nee na amul benn arrestation boo xamante ni def nañ ko ba niki démb si ngoon loolee dara amagut ci li am kay bu yéene kaay bi mu ngi koy dikkaat nee na Ousmane Sonko fi mu toll naka wér-gu-yaramam moo ngay gën a jaaxle moo ngay gën a tiitlu ndax yéene kaay bi ne fukki fan ak juróom yoo xamante ni mu Ousmane Sonko mu ngi ci grève de la faim yéene kaay bi ne fi mu toll nag Ousmane Sonko moomee bu ca gaay waxul nag lu ne mun na caa am yoor yoo yéene kaay di alerte nee na les arts de société civile ak ñi nga xamante ni moo di avocat bi nee nañ libéré Ousmane Sonko laataa muy bay di ëppi loxo ndax fi mu toll nii nag jafe-jafe dëgg la am naka ci wàllu santeem naka Sonko dans un état d'urgence sanitaire fi mu toll nii naka moo nga ca la l'hôpital ne ñareet naka mënatul dara ndax grève de la faim bi nga xamante ni si mu ngi ko doon amal li am ba am kay mooy besoin d'unité devoir de loyauté exigence ak rupture espoir le candidat de Macky Sall et ses grandes urgences nag yéeni kaay bi xëy na koo fësal Macky Sall Amadou Mame Diop Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ku nekk nag taxaw nga bëgg a doon nag candidat bi nga xamante ni si yaa war a nekk rek ki jiite Benno Bokk Yaakaar ngir dem ci élection yi waaye nag Sud Quotidien nee na casse-tête jafe-jafe dëgg la Macky Sall am ci candidature de l'unité boobee au sein de la coalition majorité présidentielle yéeni kaay bi ne fi ñu toll nii ñu bëri nag taxaw nañ Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba Boun Dionne Amadou Mame Diop Abdoulaye Daouda Diallo loolu nag yéeni kaay bi ne fi ñu toll nii daanaka Macky Sall jaaxle dëgg la def nag Walf Quotidien xëy fësal nataalam Macky Sall loxo ba dal diggéem nga mel ni ku sengeem activisme des candidats de Benno Macky sous la pression dëgg la Macky Sall di dund fi mu toll nii ndax gis na ne daanaka jaaxle dëgg ndax candidat yi bëri nañ te boobu ak léegi amagut kenn koo xamante ni si moom la wax rek ngir ñu daal di koy jiital cay Sénégal ak politique bi Benno Bokk Yaakaar moom fu ñu jëm ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg